xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Doudou di akub influenceur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ñu gën koo xam ci concept Doudou fait des vidéos ginnaaw bañ démantelé akub réseau wu góor jigéen bu toll ci 14 personnes te si li ni mel ñu daal di ciy teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé te si li ni mel tamit moom i tamit mii di Doudou ñu jël turam di ko ci daal di tudd kookee di Doudou yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel buñ sukkandikoo ci Doudou ne lu leer ba am moom mooy que ne moo ngi daal di dégg ci réseaux sociaux yi ñu tàmbale di ko tiiñal bu ko daal di boole ci réseau góor jigéen boobee nga xam ne xamu ci kenn musulee naa gis te musulee naa fréquenté nee nag lu leer ba am moom mooy que ne nit ñaa ngi jël ay image am di ko taf ci ay photo bu ko daal di boole ci réseau boobee ne moom góor yàlla tigi la ne du akub góor jigéen te ne dootut nangu tamit ci réewu Sénégal kenn di jël image am di ko associé ak akub réseau góor jigéen boo xam ne dañ leen di jiñ sax que ne ñooñee dañuy jël sida di ko daal di wàll ay doomu aadama ne mbir moomee da ko daal di métti ba fu dooleem yem te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu gisatee akub nit bu daal di jël image am ba noppi daal di koy booleeg réseau góor jigéen boobee ne dina dem daal di lay porter plainte ne lu leer ba am moom mooy que ne moom góor yàlla tigi la xamul góor jigéen yi ñuy daal di lim musu leen a fréquenté xamul fu ñuy dugg ak fu ñuy génn donc ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jël image am bu ko daal di yàq nañ ko daal di bàyyi ne lu ko mooy dina jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd képp ki nga xam ne jëlati na image am wala turam mu daal di koy associé ci réseau boobee nga xam ne dañ leen a daal di démantelé te ñu daal di ciy teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.